maamam jooju nag moo ngi tuddoon Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko nettali ne ko maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe ku nit ñi amoon ci moom yaakaar la, ndax itamit jëf ju rafet la doon jëf ak ragal yàlla gu mat sëkk ci dundam. bi mu génnee àdduna itam fekkoon na ne muy bind ab kaamil bi nag bi mu koy bind daf koo tàmbali ci xaaj kaw ak xaaj suuf, maanaam su bindee benn paas bi ba muy wow la fait que muy wow mu jëlaat beneen paas bi di ko bind, nga xam ne noppalu woon benn yoon daf doon bind kaamil bi kaamil bi laataa muy àgg nag ci la faatoo dal di génn àdduna. bi muy génn àdduna nag xool nañ kaamil bi gis ne benn xaaj bi moo ngi yemoon ci suñu borom di wax naan wa amal lazina bi yaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidoon. beneen xaaj bi itam moo ngi yem ci suñu borom di waxee asaabul jannati yawma izin xayrul mustaqarra wa ahsanu maqila. waaw Seexuna, ginnaaw bu maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe génnee àdduna fan la sëñ bi mujjee. waaw Aysa, ginnaaw bu maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe génnee àdduna way juróom Maam Mor Anta Sali daf ko yóbbu ci benn nijaayam bu ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Bousso. Sëriñ Mouhamadou Bousso boobu ñu gën ko xam ci Sëriñ Bousso bi, kooku nag imaam la woon, borom xam-xam la woon bu ragaloon yàlla. Sëriñ Bousso bi boobu nag ci moom la mottalee jàngam ginnaaw bi nga xamee ne mokkal na. jamono yooyu nag fekkoon na benn buur bu mag bu nekkoon Saalum, buur boo xam ne buur bu am doole la woon ñu koy wax Maba Jaxu. Maba Jaxu nag buur bu am doole la woon bu nekkoon Saalum. moom Maba Jaxu yitteem yépp moo nekkoon xeexal li nga xam ne mooy diiney lislaam. moom buur la woon waaye jullit la woon waaye koo xam ne diina daf ko ñoroon lool. Maba Jaxu noonu mu daan xeexal ñi nga xam ne ñooy caddo yi ngir jëmbat li nga xam ne mooy lislaam mu sax ci réew mi. ba taxoon na réew yépp la daan dem di xeex ngir taxawal lislaam. jamono yooyu nag mu xeex ak ñi nga xam ne ñooy waa Jolof. ay caddo bari fa lool mu gañe leen gañaay lu rëy. gañe googu mu leen gañe woon nag taxoon na Maba Jaxu tiit ci li nga xam ne mooy caddo yi fayu ci kaw sëriñ yi, ndax sëriñ yi dañoo néew doole te dañoo tasaaroo ci réew mi. waaye caddo yi comme mer nañ te amuñu pexe dañuy dem fayu ci kaw sëriñ daara yi. taxoon na Maba Jaxu di dajale bépp dëkk boo xam ne sëriñ daara nga fa mu récupérer la yow ak sa njaboot ngir andi la fi nga xam ne mooy Saalum ngir aar la. jamono yooyu nag Maba di def kër sëriñ daara bu mu dem bu waxtaanee ak yow soo nangoo mu jël la ànd ak yow dem Saalum, su fekkee nanguwuloo mu bàyyi la fa yow waaye day jël sa njaboot andi leen ngir samp li nga xam ne mooy diina. ci noonu nag la Maba Jaxu daal di ñëwee fa nga xam ne mooy Bawal. bi mu ñëwee Bawal nag daal di jël ki nga xam ne moom mooy Maam Mor Anta Sali, jamono yooyu ma nga ca Nja. bi mu ñëwee jël Maam Mor Anta Sali daal di jëlaale ki nga xam ne itam mooy Sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mooy Sëriñ Mouhamadou Bousso mi yoroon ku tedd ki Xaadim Rasuul mu daan jàngee ci ronam. noonu la leen jëlee ñoom ànd ak ñoom dem fa nga xam ne mooy Saalum googu nag sëriñ yëpp daje fa mbooloo mu takku. Maba Jaxu am doole ju mag a mag. jamono yooyu nag Maba Jaxu ba daal di waxtaan ak sëriñ yi ngir jiital ki nga xam ne mooy Sëriñ Bousso bi mi yoroon sëñ bi di ko jàngal ngir mu nekk seen imaam, ñoom ñëpp nekk seen njiit. waaye sëriñ yi nangul ko loolu ki nga xam ne mooy Sëriñ Bousso bi nekk imaam nekk njiit. jamono yooyu nag Maba Jaxu réew yu bari ci Sénégal moo ko yilifoon, ndax Maba Jaxu gañe na li nga xam ne mooy Jolof, ginnaaw bi mu gañee dëkk yu bari ci Saalum. noonu nag la gañee dëkk bi nga xam ne mooy Kajoor nag Maba Jaxu xeexul ak ñoom waaye moo leen yilif, ndax buur ba nga xam ne moo fa nekkoon di Lat Joor dafa daw ñëw ca Saalum ngir làqatu ci ginnaaw Maba Jaxu. Lat Joor nag sababu dawam ngir ñëw ca Saalum mooy dafa doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Majooja Faal. Majooja Faal nag moom ay mbokkam ñoo njëkk a yilif li nga xam ne mooy Kajoor. waaye Lat Joor moom la nit ñi gën a jàppale ndax ay mbokkam ñoo ëpp lu ñu yilif Kajoor, ndax yilif nañ ko lu tolloog téeméeri at ak ñeent fukk, tàmbalee ko ci Lakk Sukaabe ba ci Sàmba Lawbe bi nga xam ne moo mujj. jamono bu nekk nag ki nga xam ne mooy Majoojo ak Lat Joor bu ñuy xëccoo Lat Joor mooy gañe. jamono bu nekk Lat Joor di dàq ki nga xam ne mooy Majooja Faal. Majooja Faal nag moom itam jàppale ne moo gën a yey ndax ay mbokkam ñoo njëkk a yilif. ci noonu bi Majooja amatul pexe jamono bu nekk Lat Joor di ko dàqe mu daw dem ca tubaab ya. jamono yooyu tubaab yaa ngi ci dëkk bi waaye ñoom dañu doon liggéey rek at mu jot ñu joxe li nga xam ne mooy lempo yooyu ñu daan joxe nag at mu jot dañ koy yokk. dañ daan jox buur yi lempo waaye taxul woon ñu dugg ci wàllu nguur gi. tubaab yi boobu dugguñ ci li nga xam ne mooy wàllu nguur. Majooja Faal nag daal di daw dem ci tubaab yi ngir waxtaan ak ñoom dimbale ko bam yilif li nga xam ne mooy Kajoor. ci noonu nag la tubaab yi daal di ñëw fa nga xam ne mooy Kajoor daal di dàq Lat Joor. Lat Joor nag daal di daw ginnaaw bu mu dawee daal di ñëw fi nga xam ne mooy Saalum. waaye bi mu ñëwee Saalum nag ki nga xam ne mooy Maba bi mu yëgee na Lat Joor ñëw na daf ne dama ko recevoir li fekk tubul nekk jullit
su fekkee tuub na nekk jullit bu boobaa dinaa ko recevoir dalal ko. ginnaaw bi Lat Joor daal di laaj ay nitam ñu waxtaan ak moom ne ko léegi li ngay def mooy da ngay jéem a tuub rek nekk jullit soo demee ba jógee fi nag looy def yaa ko xam. Lat Joor nag daal di ñëw daal di tuub ci loxoy ki nga xam ne mooy Maba Jaxu waaye Lat Joor yàlla defal ko tawféex bi mu tuubee tuub gi dugg ci biir xolam mu daal di continuer ak jullitam daal di koy rafetal sàmm ngoram ba bi mu fi jógee dafa continuer nekk li nga xam ne mooy jullit. waaye jamono yooyu nag sëriñ daara yëpp ña nga ca Saalum jàng bi ak jàngale bi daal di tar lool kër yëpp di taxawal li nga xam ne mooy diina ngir yi nga xam ne askan yi nga xam ne xamante wuñu woon jamono yooyu ñu commencé di xamante fépp fu sëriñ dëkkoon commencé di xamante ak moroomu sëriñ daaram foofu nag rawante bu mag commencé faa feeñ ci wàllu xam-xam bu yaatu ak wàllu dàq jàngale ak gën a set làmmiñ pour mën a wax ba mën a jàngale bu dugg ci biir bopp nit ki. waaye ki nga xam ne nag mooy sëriñ Mamoor Anta Sali mel na ni sëriñ daara yi fa nekkoon yëpp moo leen rawoon moo leen ëppoon xam-xam te it moo leen gënoon a set aw làmmiñ ci jàngale bu set bi muy jàngale taxaw na ni ñëpp di fàq di jëm ci ki nga xam ne mooy sëriñ Mamoor Anta Sali nit ñëpp di ñëw ci moom. waaye jamono yooyu nag Lat Joor moom daal di choisir ki nga xam ne mooy sëriñ Mamoor Anta Sali ndax njàngale mu set bu muy jàngale ak xam-xam bu bari bu rafet bu mu am ak maandu gi nga xam ne maandu na ko ci ay atteem. Lat Joor nag daal di sax ca ka nga xam ne mooy sëriñ Mamoor Anta Sali daal di koy def wëllëre def ko mbokk def ko xarit sëriñ Mamoor Anta Sali di ko jàngal li nga xam ne mooy diinam ginnaaw bu Lat Joor tuubee. ci noonu Lat Joor daal di yëkkati benn rakkam boo xam ne mu ngi tudd Soxna Isa Jóob daal di koy may sëriñ Mamoor Anta Sali ngir mu nekk soxnaam. jamono yooyu nag ku tedd ki Cheikhul Khadim moom ñëwaat na ci loxoy waajuram boobu nga xam ne mooy sëriñ Mamoor Anta Sali ndax boobu ñoom ñëpp ñooy ci Saalum bi ñëwee Saalum moom mu ànd ak nijaayam boobu di sëriñ Busoobe bi mu ñëwee ci lay ñëwaat ci loxoy waajuram ginnaaw bi am njàngam ci alxuraan matee mu ñëwaat ci loxoy waajuram boobu di sëriñ Mamoor Anta Sali ngir jàng fa li nga xam ne mooy xam-xam. ci noonu mu daal di sax ci waajuram boobu nga xam ne mooy sëriñ Mamoor Anta Sali jàng lu bari ci xam-xam ci moom ndax sëriñ Mamoor Anta Sali moom dafa bari woon xam-xam lool. ci noonu ñoom ñu nekk ca Saalum ab diir bañ fa saxee nekk fa ab diir Maba Jaxu daal di sóobuwaat beneen xare diggante moom ak waa Siin. jamono yooyu Maba moo ngi am doole lool ak kàttan ndax yilif na dëkk yu bari ci réew mi. Siin nag moom dëkk bu ndaw la boo xam ne ay séeréer ñoo fa nekkoon waaye amuñu woon doole amuñu woon kàttan waaye ñoom it dañoo amoon dogu ak li nga xam ne mooy ak déggoo seen biir ndax dëkk bu ndaw la woon. ci noonu Maba daal di préparer li nga xam ne mooy xare bi ak doole ju mag arme yu bari ak mbooloo mu takku ñi nga xam ne ñooy waa Siin itam ñu daal di préparer xare bi ñoom teg ci seen bakkan ne ñoom ñëpp bu ñuy dee ba ci ku mujj ci ñoom nañ dee ba jeex waaye duñ nangu mukk deltu ginnaaw daal di teg seen bakkan ci li nga xam ne mooy xare bi. waaye ñoom waa Siin dañoo déggoo seen biir daal di lënkaloo waxtaan ne ku bokkul ci seen dëkk bi dañ ko génne balaa kenn di génne seenu secret te noonu ñoom ñëpp ñu daal di déggoo ci waajal ba jekk daal di làqatu ci garab yi nga xam ne bu ñëwee di ñëw duñ leen gis. waaye Maba moom waajal na xare bi ànd ak xel mu dal ndax yàgg na di sóobu ay xare di gañee taxoon na itam mu naagu ci xare bi ba li doole ji rëy yëpp teewul àndul ak xel mu bari ndax moom dafa jiitu armée bi topp ci ginnaawam nekk mbooloo mu takku. bi ñu sooboo xare bi nag ba jub fi nga xam ne fa lañ war a xare dañoo jékki-jékki rek gis armée bi nga xam ne mooy armée Maba Jaxu commencé di daanu ci suuf benn par benn bali fetal yi di leen dal ñuy daanu comme ni xobu garab yi di waddee ci suuf. ci noonu séeréer yi songu leen ak doole daal di leen gañaay lu métti ray lu bari ci ñoom ñi ci des itam daal di daw. Maba nag noonu la jékki-jékki rek gis boppam ci suuf gis bali wër ko noonu mu daal di faatoo waaye lu jiitu muy faatu kenn ci armée bi ñëw na ngir bëgg koo defar wëlbati jëmmam mu jublu xibla waaye Maba dafa gàntal ni ko bàyyi ma jublu ak armée bi ndax yéene ji ma amoon ngir jaxaat mu continuer ko. noonu la Maba daal di faatoo génn àdduna yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko. ci noonu nag ñi nga xam ne ñooy waa këram daal di continuer di saxal diine ji fa nga xam ne mooy Saalum. jamono yooyu nga xam ne Maba nekkatul ca Saalum sëriñ daara yëpp nag daal di dellu seeni bërëb tasaaroo ku nekk fa nga jóge woon nga delluwaat fa. waaye jamono yooyu nag sëriñ Mamoor Anta Sali moom demul woon ma nga desoon ca Saalum bokkoon ci sëriñ yi nga xam ne ñoo fa desoon di continuer am njàngam comme ni mu ko baaxoo defee. biñ demaatee ab diir nag ki nga xam ne mooy Lat Joor daal di am convocation ca dëkkam boobu nga xam ne
mooy Kajoor maanaam ñu war koo falaat. sababu falaat gi nag mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo yoroon wàllu fal ak folli ñoo dem ba sonn ci Maajoojo amuñu pexe ñoom itam ñu daal di def ni Maajoojo defoon dem ca tubaab yi ngir sàkku ci ñoom ñu folli Maajoojo. ci noonu tubaab yi daal di folli ki nga xam ne mooy Maajoojo daal di woolu ki nga xam ne mooy Lat Joor ngir mu dellu fa nga xam ne mooy Kajoor nekk fa buuru. ci noonu nag Lat Joor daal di am tawféex ngir delluwaat Kajoor nekk buur waaye bi muy dellu dafa sàkku ci sëriñ Mamoor Anta Sali ne ko léegi comme jullit laa te sama diina ñor na ma bëgg naa ñaan la nga sarax ma ngir jëmmi yàlla sunu borom nga ànd ak man fa nga xam ne mooy ca Kajoor ngir nga nekkal ma fa ab sëriñ di ma jàngal sama diina man ak sama waa kër. waaye sëriñ Mamoor Anta Sali moom gàntaloon na njëlbeen gi waaye mujj gi mu nangu ndax gis na rek su ko deful ab responsable lay doon ci kawam ndax yol bu rëy la ci am ngir gind doomu aadama ci wàllu diinam yol bu rëy daf ci nekk. ci noonu sëriñ Mamoor Anta Sali daal di accepté loolu daal di nangoo ànd ak ki nga xam ne mooy Lat Joor dem fa nga xam ne mooy Kajoor. jamono yooyu nag ku tedd ki Cheikhul Khadim moom demul woon ànd ak papaam dafa desoon ca Saalum ci benn baayam bu ndaw bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka ngir jàng fa li nga xam ne mooy xam-xam. ci noonu mu continuer di jàng foofa ca sëriñ Sàmba Tukulóor Ka ca Saalum waaye ki nga xam ne mooy sëriñ Mamoor Anta Sali moom ànd na ak Lat Joor ngir dem fa nga xam ne mooy Kajoor. bañ demee ki nga xam ne mooy Lat Joor daal di koy daggal suuf ca Kajoor daggal ko suuf soo xam ne daaraam la woon moom sëriñ Mamoor Anta Sali mu def fa daaraam tuddee ko Pataar. daara jooju di Pataar nag moo ngi nekkoon ci wetu Kokki sorewul dara ak Calmaxa fi nga xam ne mooy dëkk Lat Joor. ci noonu sëriñ Mamoor Anta Sali saa bu xëyee di ñëw di dem ca fa nga xam ne mooy kër Lat Joor di àtte su àttee ba noppi delluwaat ca daaraam ndax bëggul woon jaxasoo bu bari ak ñi nga xam ne ñooy nitu nguur yi. waaye ki nga xam ne mooy Lat Joor tam da ko tànnal heure yoo xam ne moom lay ñëw di àtte bis bu set heure bu mu war a ñëw ak semaine bi heure bu mu war a ñëw ngir boo àttee ba noppi mën a delluwaat fa nga xam ne mooy ca daaram ja Pataar ngir continuer li nga xam ne mooy jaamu yàlla. ginnaaw bi nag la ku tedd ki Cheikhul Khadim delluwaat ci loxoy way juróom woowu nga xam ne mooy Mamoor Anta Sali ngir àggali li nga xam ne mooy am njàngam ginnaaw bi mu nekkaat foofa nga xam ne mooy Kajoor di jàng. waaye sëriñ bi nag xew-xew yi nga xam ne am na yëpp nag def na ay jeexital ci xelam ginnaaw bi nga xamee ne moom yàlla daf ko bind mu nekk ndaw waaye nekkoon ndaw loo xam ne xel mu rëy te sell te yaatu la yor xelam wute na ak xelu doomu aadama yi ci nu mu doon xalaatee ndax dafa amoon xalaat bu kawe xalaat bu sori waaye xalaat bu yaatu te rëy te wetoon loolu ci xalaat bi nga xam ne moo ngi koy xalaat taxoon na xew-xew yi amoon yëpp dafa def jeexital ci xelam sëñ bi bàyyiwul xew-xew yi romb rek daf koo téye def ci ay jàngat yu yaatu yaatu. ki nga xam ne mooy Maba dafa doon woote ngir moom dafa amoon lu mu bëggoon rek di ko woote muy diina taxoon na muy not nit ñi ngir taxawal li nga xam ne mooy diina. ki nga xam ne itam mooy waa Siin itam dañ leen noona not ñu bañ notal googu xeex ak Maba ba gañe ko ba rey ko. ki nga xam ne mooy Lat Joor daf doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Maajoojo Faal ngir kee dafa bëggoon a yilif kii tamit bëgg a yilif ginnaaw bi ñoom ñaar ñuy xëccoo ba ab jàmbur jógee fële muy tubaab bi ñëw daal di nangu mbir yëpp ci seen loxo daal di téye mbir yi. sëriñ bi nag loolu nag def ko jàngat bu rëy mu jëlaat lépp nag delluwaat ko sunu borom daal di ci yéemu sunu borom. loolu nag taxoon na sëriñ bi xeeb àdduna lool xam ne àdduna bi daal lu ñàkk solo la ginnaaw bi nag sëriñ bi daal di won àdduna lool ginnaaw daal di jublu yàlla kese ju raxul dara yàlla joo xam ne dara àdduna raxu ci jëlaat mbir yëpp delluwaat ko sunu borom. waaw jërëjëf léegi bëgg naa nga leeral ma melokaanu sëriñ bi maanaam moom jëmmam nan la meloon. sëriñ bi nag nit ku diggu dóomu la woon maanaam nit ku yam la woon njoolul woon ba boo ko gisee ne ab njool la waaye gàttul woon ba boo ko gisee ne ab ndaama la moom nag nekkoon na koo xam ne ku tuuti woon yaram la woon waaye ku ko gis di nga xam ne ku am yax la woon. li waraloon tuuti yaram gi nag boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa lekkul naanul maanaam dafa dundul waaye su dundoon bu baax a baax dina am yaram loolu moo taxoon mu tuuti woon aw yaram waaye bu daan dox dox bu gaaw la daan dox ku sawar la woon ku rëy xel aussi la woon moom nag yëre yu weex la daan sol te tamit daf daan kaalawu kaala gi nga xam ne day muur kanam gi yëpp ba aw tuñam sax da koy muuraale nga xam ne tuuti mooy feeñ ci kanam gi kaala gi kaala gu weex la daan doon moom sëriñ bi nag bu daan dox du gestu daf daan waaxu rek jubali fi mu jubali su demee ba mënta ñàkk gestu dafay wëlbatiku yaram bi yëpp ngir gestu taxaw
waaye noonu la daan doxee sëriñ bi nag nekkoon na koo xam ne itam ku setoon la woon